pour waxtan waxtan ak ay expert manam ñi nga xamni seen xel macc na ci affaire jeufandiko cinébar muy xéttu cinébar bu nek seen xel macc na ci lol ci walum société bi walum social bi mais aussi ci walum droit bi manam ci walum yoon naka lañu mëna def pour que yoon yi nga xamni état bi manam nguur gi muy Sénégal état Sénégal teural nako depuis indépendance naka lañuy def pour gën ko ciaytu comme ñu am ay loi yo nga xamni ay dispositions juridiques dina tax ni manam dinañu mëna gëna jappalé ñi nga xamni dañuy defal ndox sëna ba gëna jappalé aussi ñi nga xamni ñi ngi ci yëngatu parce que gis nañu loolu dafa néw trop ci dëkk bi ay structures yo nga xamni spécialisées pour les prendre en charge mais aussi ay professionnels parce que actuellement nañ ko wax wax ni nañ ko wax même professionnels nga xam dañuy liggéey ci affaire drogue seen xel dafa dalu parce que bu fekkee code de drogue bi bi date bi date 97 ak léegi mi ngi daw ba léegi ak niñ ko bindee niñ ko kiwee niñ koy buñ koy appliqué ñi ciy yëngatu ils sont en danger parce que à tout moment mën nañu am ay jafe-jafe ak ak yoon loolu la ñu ci moo tax dañ koy càmbar et je pense que experts yi ñu ngi fii dinañ mën a dellu en profondeur ci affaire code de drogue ci loi bi pour ñu xool voilà yan coppite la ñuy jéem a proposer kilifa yi autorité yi. Xam nga enquête bi ñu defoon 2011 boo xoolee 2011 ak léegi 11 ans la donc laaj na ñu defaat ko te enquête boobu Dakar rek la woon enquête boobu biñ ko defee dafa xayma woon population consommateur de drogue à 1324 ci région de Dakar rek maanaam moo tax nañu junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñeent biñ ko kiwee wane na itamit ni ci ñooñu boo jëlee téeméer téeméer yi ñuy jëfandikoo drogue lu ëpp juróom am nañu li ñuy wax feebaru doomu jàngoro si daa bi ñaar fukk ak ñett amoon nañu li ñuy wax hépatite C donc loolu nekkoon na affaire bi nga xam ne daf ñu xawoon kii trop boo xoolee après parmi les populations clés ou vulnérables après prostituées yi ak ñi nga xam ni góor yi see góor ñi ñuy jëfandikoo cinébar ñoo ci topp donc loolu nekkoon na lu nga xam ne daf ñu xawoon kii trop ba buñ ci waxee autorité ñu ne nañu tëral programme bi donc programme boobu conseil national de lutte contre le sida moo ko porté ko ñu confier ko hôpital Fane confier ko service psychiatrie ci la ñu constituer li ñuy wax centre psychiatrique mais prostitution boo gisee mu am yàlla ak association bi moo tax muy association bi ñuy wax association sénégalaise de réduction des risques parce que mooy association bu njëkk bu ñu tëral fii Sénégal mën ci Afrique sax pour def li ñuy wax réduction des risques ci dañu commencé ak réduction des risques dem di dem di dem di dem ba am yeneen association aussi yu judd mais boo xoolee ñi ubbi bunt bi si ASRDR boobu 2011 boobu ñu ngi ci biir enquête bi parce que il fallait que ñu mettre en place association pour appuyer continuer enquête ci lañ ko mettre en place. Maanaam dernière question ci wàllum accident yi bu ngeen dañuy jàpp ñii di jëfandikoo cinébar moo ko waral. Waaw loolu moom je pense que dañu war a éviter considération yooyu parce que day stigmatiser c' est comme si voilà ñi accident yi loolu gëstu rek moo ko mën a firnde te gëstu yooyu il faut aussi ñu waxtaan ci force de l' ordre yi wala force de ceux yi nga xam ñoo nekk ci tali bi di contrôlé ñu mën a am ay jumtukaay pour xool loolu est ce que am nañ ko actuellement est ce que am nañu ay alcotest mais mënuñu wax accident bu am rek drogue la loolu moom mënuñu ko wax parce que loolu day indi benn mën na indi benn jafe-jafe ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo cinébar.